salaamaaleykum mbokk internet yu A24 TV tey ñu ngi nii Grand Dakar seet si benn mbër bu ñu naan Sorale nuyu naa la. maa lay fay Ndiago maa lay fay bu baax a faax di fay sa caméraman bu ma àndal bu baax a baax di fay sama booy toog nii xam nga di leen sant bu baax a baax waaw yow amal jàmm rek. waaw Sorale ñu gis nañ ni Sorale d'abord Sorale la moo la dugal si làmb. làmb dara dugal ma si dama ko bëgg rek. waaw nekk booy xam nga waaw yàlla xiir ma si ma bëgg ko yaa ma gën a xam waaw noonu la demee quoi dama ma dugal si làmb dama ko yàgg tarbiyu quoi waaw mu nekk si man nekk suma deret quoi ak alxuraan loolu moo ma dugal si làmb. Sorale gis nañ ni saison bii nii ñu jot a génn jot nga see bëre benn combat mais yàlla dala see may defet boobu noonu lan nga si mun a jàng. defet boobu jàng naa si lu bëri barke alxuraanu karim jàng naa si lu bëri waaw ndax làmb tamit noonu la xam nga sama premier combat la xam nga waaw ma bëgg bëre jël combat bi bëre ko yàlla def ma ñàkk mooy wax ne yooyu yëpp xam nga gën na ma yokk jom xam nga waaw ma bëgg a ñëwaat nag ak doole ju bëri ak soobu wow kongu waaw ñëw jéem a bokkaat si carte gi quoi waaw. Sorale gis nañ ni sa combat bi passé da ngaa mobiliser wax dëgg fa yàlla man foogoon naa sax balaa saison bee jeex di nga am combat lan moo waral loolu noonu Sorale toog boobu ba léegi bëriwul. waaw dëgg la boobu ba léegi moom waroon naa bëri waaw nu mu demee la quoi waaw dama bëri ba pare xam nga problème yi nekk suma bopp xam nga sama bopp toogul xam nga te sport mental moo koy def waaw àdduna doon naxante quoi xam nga waaw àdduna doon naxante waaw mu say supporter moo leen nax sport mental moo koy def tant que sa mental baaxul munoo wax ba nekk mbër wala dara waaw loolu moo tax boobu ba léegi aw ma combat waroon naa am combat bu yàgg man instant yii loolu yëpp jeex na instant yii maa ngi entraînement xam nga bëgg a dem jëli lu ma fa am waaw instant yii soobu wow kongu ma war a ñëw xam nga waaw jaayante waat jéem a bokkaat si carte gi quoi. waaw soo gis nañ ni maanaam yow mobilisation bi nga def bii passé ndax yow promoteur yi ñu ngi lay contacter ba léegi mais yow da nga ne yow problème mu mental la quoi mais yow est-ce que promoteur yi ñu ngi lay contacter normal. instant yii moom benn promoteur contacté waaye yor naa manager bu baax as waaw manager boo xam ne heure ma ko fëggee moom mu jox ma combat moom waaw ndax man moom loo ma jox si bloc dama koy jaay waaw moo tax as heure ma ko waxee jox ma combat dina ma jox combat waaye yor naa manager bu baax waaw moo tax instant yii affaire dafa tëj saison bi daa tëj léegi bu tijjee dinañ dem toog ma waxtaan ak moom mu jox ñu combat bu baax waaw ñu zembare mbool yaa ma gën a xam. oui saison bi waaw soo foo toll si entraînement yi kii ñu ngi si vacances de mbër yi foo toll. instant maa ngi tërëng bu baax a baax waaw maa ngi daj coono quoi bilaahi ndax instant pour nga ñëwaat foog nga daj coono yu métti waaw instant yi nii gars yi ngi def hivernal ba léegi damaguma foofu noonu ndax gàlle moo doon fanaan du ma mën a teel a yeewu quoi di leen fekk foofu noonu ndax buntu bi dañ koy tëj waaw man instant yi maa ngi fanaan suma gàlle instant yi dinaa tàmbale fajar incha allah rabin waaw ànd ak ñoom di entraînement normal ndax lamb entraînement la lamb kenn mënul nax kenn waaw man boo gisee boobu léegi jëluma combat loola ndax parewu ma waaw tàng pare woon nag nga ne làmb nga def mënoo jël combat demaat ñu daan la nga ñëw toogaat di xoole waaw instant da nga war a entraînement ba dëgër wow kongu jël combat xam nga jéem a wane sa bopp bu ñu lay rey saa nga wane sa bopp ñëw bokkaat si carte gi quoi waaw instant si mission boobu laa nekk instant maa ngi entraînement normal waaw di waajal bu baax a baax ndax xam naa làmb kenn mu wax dara si làmb waaw Ada Fass a ngi nii bëral naa ko combat spécial tey mu ngi fay ko ay millions waaw te loolu 2014 la waaw kon ñu xam nañ si làmb lu bëree bëri waaw loo xam ne ñu bëri comprendre luñu ko waaw lamb sport la entraînement la ak contact waaw te ñu bu ñu contacté ba gëm suñu bopp rek contact ba wóolu suñu bopp rek waaw jeex na amatul lu ñuy ragal. kii moom entraînement léegi maanaam yow pare nga pour jël ren avance wala yow da nga bëgg a bàyyi ba si kanam. instant pare naa bu jël avance gañ instant damay entraînement instant yàqamtiwuma avance bu ñëwoon léegi avance bu ñëwoon léegi dama koy jël waaw am tuuti préparation waaw am tuuti préparation nga instant yi nii saison bi dafa tëj léegi bu tijjee da ngay entraîné contact 2 mois boo contacté 2 mois say boy yëpp gis xam ne kii instant yi moo ngi si xam nga doog a jël combat waaw instant yi man ragaluma loolu moom instant yi nii moom nii pare naa moom waaw déggoo instant dama pare pour jixat waaw sama deuxième combat bu ñu may rey saa laa di ma rey saa man xoolal naa jéem a daan quoi waaw instant dama pare pour jixat waaw amul lu may bàyyi xel instant yi nii sama live waaw dama pare pour tout instant yi dama pare pour joxe sama live instant yi nii waaw ndax dama yàq sama lu bëri ndax làmb sama liggéey yu bëri ma yàq ko ndax làmb barki Seydina Mohamed tey liggéey yu baax laa yoroon yàq ko ne làmb laay topp yaa ma dégg kon instant dama si war a jagu par force waaw nekkul saa par force waaw sama gëm-gëm la quoi instant dama bëgg a ñëw wure waaw jéem a dimbali sama waajur quoi loolu moo ma tax a jóg instant yi nii
waaw nekkul ay xam nga ay làmb nii déedéet man dugguma si làmb pour ay affaire banditisme ma bëgg a ñëw bëree wane sama bopp quoi waaw entraîné toll comme booy waaw. comme maanaam yow mën nañ xaat sóoraale am combat si décembre bii nii wala. waaw incha allah waaw bu ko yàlla tuddee rek instant yii nii waaw ndax instant yii nii moom ñu ngi entraînement instant saison bi dafa tëj équipe bi commencé guñu contact waaw équipe bi commencé contact dinañ ñëw commencé contact suñu kosu bu gisee lu ko doy sëkk waaw waxa woo suñu manager suñu manager jox ñu combat ñu jël moom waaw instant si loolu lañ nekk quoi waaw instant dañoo war a defaraat lu bëri barke alxuraanu karim waaw ndax dañoo bu ñu jugee booy koy jug tey boo yaay nii dafa lu ma leen dara mayu ma leen dara sama combat ku si ne da nga defa tiset bu naay sol ko sagal ma gaañ xam nga kon yow boo ko gisee rek nga war a gën a yokk jom barke alxuraanu karim gën a rey sa aduna instant yi nii waaw ma instant dama pare pour rey suma aduna waaw pour jéem a jaayante quoi pour nekk champion quoi waaw. waaw yow gis nañ sa làmb ji paase def nga si mobilisation bu am doole mais ndax yow autorité ndax yow ñu ngi lay nemmeeku quoi si say làmb. man déedéet man saa yi man autorité jàppale wu ma kañ man kenn rek moo may jàppale muy Marsu Diop sama combat moom moo yëkkati 100000 may ma ko waaw moom rek moo may jàppale amul keneen koo xam ne moom may jàppale si làmb waaw moom rek moo may jàppale si làmb ak ku ko mel ni président diisoo bi xam nga Père Diawara ak sama waa koñ ay Papis xam nga Papis Ndiaye ay ngalamu xam nga sama combat passe ñoom laa gis quoi waaw ñoom ñoo si jàpp yenn grand yi nekk si dëkkuwaay bi ñoom ko see si jàpp ak sama booy ndaw yi waaw ak fas club bi xam nga ñoom ko see si jàpp amul kenn ku si jàpp te xaalis bi yëpp ñoo ko dajale jënd suñu ñaari bloc 400000 amul kenn ku ñu ko may waaw amul kenn ku ñu ko may ku dul sama ndijaay Fallou laa si gis mu sonn si waaw ak ku si mel ne Aliou waaw ñoom ñoo taxaw si lépp ñooy ko seen xaalis di ko si def barki Seydina Mohamed waaw ñoom kese ñoo may taxaw quoi instant aw ma ku may taxaw nag si Grand Dakar bi quoi te dama ko soxla waaw bu dee bëre mun naa ko nga lu ñuy tiit entraînement ak bañ a contact la gars yi di wax soo demal di contact dama xam naa sama bopp man xam naa ne moo commencé contact rek barki alxuraan karim pour góor daan ma yombul waaw contact rek ba ma ko commencé def ba gëm suma bopp pour góor daan ma yombul ndax dama ko tarbiyu quoi waaw dama ko teel a def sama yaram contact bëre teel a os da ngay dem ba si biir xam nga nekk si yeneen vibes waaw loolu saa moo tax yoon bi yéex nii waaw ñu waroon nañu dépassé fii bu yàgg si àdduna waaw ne loo gis xam nga moo tax ñaare nit da ngay moytu làmmiñ quoi làmmiñ baaxul quoi waaw man instant ma dama pare pour tout instant yi ni dof barke seen naa moo xam ne soo say supporter nee nañ doo contact lan moo waral soo moom dem écurie ba di contact tamit. écurie ba dama dem écurie ba dama doon job man maa ngi doon job quoi dama doon job bu mool di ko job te job ba ma doon job mënu moon di ñëw écurie ba waaw léegi ba ma gars yi joxee combat bi gisoo dama jël job bi bàyyi ko ñëw bëre bu laa mujjee dañ ma daan sama job dama ko mujjee ñaar boobu léegi maa ngi toog di chômer te du ma ñaan kenn waaw su may xarit yenn sama boy idi bu ndaw moo siy jàpp waaw moo may taxawu quoi moo yëkkati xaalis di ma jox mbër dama reer du ma ko laaj ci àdduna mu jox ma ko parce que Serigne Bamba téléphone yi mooy wuyoo sax moo ko jënd jox ma ko ne ma soo dee ko wuyoo waaw nga yor kóol comme gars yi yaa ma gën a xam waaw man maa moon jàppale heure bi dépassé naa fii si àdduna bu yàgg war àdduna nag gars yi mënuñu tëb rek jàpp waaw foog ñu gis loo xam ne ñoom dañuy jàpp moo tax instant ma bëgg a góorgóor war leen na gars yi man champion la dama bokk si làmb ndax dafa yàq si lu bëri si man waaw mu nekk laay dégg sama boy day ñëw soo doo mbër gars yi ne doo mbër soo yàqu nga waaw soo lii affaire yi métti ma wax métti bi yëpp dama naa coo jubul war ma bëgg a entraîné bëgg a war ne gars yi ñun nekkuñu si booy yooyu noonu waaw ñun ay problème sax mooy tax ñun ñu xam nga ñu nekk si yeneen vibes di daw leneen waaw bu dee entraînement rek kenn daakuñu ko waaw xanaa ñàkk jàppale ñàkk tamit ku ñuy jël di ñu yóbbu ñuy entraînement waaw ma am waaw. ban appel nga mun a lancer autorité yi. waaw ku siy jàpp mu ñëw jàpp si rek loolu lañ soxla quoi xam nga ñu ay xale lañ waaw dëgg la xale xam nga xale day juum quoi bu nee xale sa deret day gaaw a tàng affaire jeunesse la ñun Grand Dakar dund nañ fi lu ne waaw war ñu bëri ngay rëcc suñu àdduna waaw bu ñu soxla tey duñ ko dund waaw man ay autorités yi lu ma gars yi lu ma leen ñaan man seen rakk laa seen xam nga seen boy laa seen lépp laa ku si am loo siy jàpp nga ñëw jàpp si man xeewuma dara bu dee ay conseil sax nga ma koy jox sax baax na waaw ma bëgg ñu may jàppale quoi àdduna loolu la Grand Dakar ngan yaatuwul quoi dafa ndaw waaw dafa ndaw quoi xam nga ku si mun jàpp da ngay ñëw nga jàpp si waaw nga ñëw jàpp si quoi na fi bëri na ay mbër waaw ku si nekk moo ngi bay waaram wax na man moom sama côté dama si xaw a néew quoi waaw magum dem ñu bëri duñ ñëw sax di ma nandal barki Serigne Bamba di ma conseil yenn booy ndaw rek laa am ñoom ñoo may topp soo wax na gars yi bu si doon jàpp barki alxuraan karim dépassé nañ fii ndax ragaluñu loolu noonu waaw ñun làmb bu ne gis nañ ko làmb bu ne seetaan nañ ko man dama doon jóge fii dem ba stade di seetaan làmb loo xam ne su ma nekku si sa kii rek laaj ko dañ doon dajee bu may gis may dem stade barki Serigne moo xam ne kon ñun làmb lañ bëgg moo suñu option waaw dafa yàq si lu bëri si ñun bàyyi barki alxuraan na war a gars yi nañ ñëw jàpp si gars yi xam nga
taxawuñu bu baax a baax a baax a baax xam nga dimbali ñu bu baax a baax ba ñu dépassé yoon bii nii waaw ndax yeneen mbër yu ñuy faan yi nii di leen xool ni barki Serigne Bamba dàq ñu foo bi waaw war na ñàkk jàppale sax moo tax ñoom ñu dàq ñu foo bi jiituñu war ñun tamit dañ leen koy nangul quoi waaw wante bu ñu gars yi jàppale woon laa la wax barki yow ñu gis ay mbër yu yéeme yoo xam ne Gàndagar da ko yàgg a rêvé te musu ko am waaw man lu bëri mu ngi si man si làmb dama ko nëbb loo xam ne livre la te xale laare wax yor naa livre làmb loo xam ne dama ko nëbb mu nekkoon champion la si gars yi di comprendre loolu la nga war a génnee de waaw loolu instant day génn loolu nank la yaa ma dégg waaw instant nank la instant foog ma commencé entraîner nii jël combat sama deuxième sortie jëm si teg sama bakkan jëm si jaayante xam nga jëm ko daan quoi bu ma ko daanee ba pare nag ximiliku laa bokkaat si carte gi commencé entraîner gars yi dinañ xam ne soo champion la affaire bi contact kese la du dara waaw man booy wax soo loo wax soo ñàkk contact ngay wax si soo gaaw a sonn soo daa gaaw a sonn bu ñëwee écrire bëre ñaari combat sonn maanaam ren soo dafa pare pour di contact chaque jour déggoo dama pare pour di contact chaque jour incha allah rabbi si kattanu yàlla ñëw di entraînement chaque jour laa la wax waaw instant sama booy ñëw bëgg a zembare waaw Idi bu ndaw daf ma yónni yàqamti ma barki alxuraanul karim suma yaay gars man instant fu gars yi nekk sax nekk ma fa waaw instant entraînement laa tal waaw jéem a xool du ma dimbalee sama yaay gaan mu génn situation yi muy dund nii gaan barki Seydina Mohamed instant dafa am rankij bu bëri bu garaaw bu nekk sama xol wante rankij bi nekkul si kenn rankij mooy dama war a dem jëli ji ko instant yi nii sama yaay dafa sonn na boobu ba léegi maa ngi si rang bi booy liggéey bu ma am dama koy yàq ndax la topp sumay xalaat te waruma topp sumay xalaat dama war a góorgóorlu gaayan waaw ndax jàmbaar laa ko waa jàmbaar moo ma jur gaayan di jaayante lu bëri barki Serigne Bamba waaw moo tax instant ma bëgg a jaayante suma adduna instant ba ñu ma si dara laa la wax waaw ba ñu ma si dërëm waaw instant yi dama ko soxla ko waa instant yi dama war a nekk champion gaan wax ji dafa bëri waaw wax ji dafa bëri soo du mbër soo du entraînement soo lii soo laa ba affaire dafa metti sama xol dama naa garaaw ba amal tërëng coo juba yàlla baax na mu jotee rek yomb gaañ waaw moroon na si gaay ab jàpp Gàndagar képp kuy doomu Gàndagar nekk jàmbaar laa wax man jàmbaar laay waxal képp kuy daw nekk Gàndagar nekk jàmbaar nekk champion man lay woo nga ñëw jàpp si gaañ barki Seydina Mohamed te ñun affaire ak jàmbaar la ñuy woote ñun nekkuñ si yooyu noonu waaw moo tax képp kuy jàmbaar laa di datu Gàndagar daw sa yaram man sóoraale maa lay woo nga jàppale ma ndax instant yii yoon mu ma jëm ne ay jàmbaar laa soxla waaw jàmbaar na du nekk si ay wax waa jàmbaar mooy da ngay bëgg sa gox sa doomu gox muusi wuy génn saa wala picc bi wuy génn saa nga topp ko mais tamit loolu est-ce que du yow yaa ko war a wane te wane naa ko fépp man gars yi xam nañ ma fépp waaw ñëpp xam nañ ma mbër yëpp xam nañ ma Grand Dakar waaw xam nañ ne soo depuis booy dafa xama dafa teel a dund affaire làmb da nga dem laaj ko ponkali nga koy laaj ponkali nekk Grand Dakar di bëre nga dem laaj nga leen soo ñoo la soo mu ko dund làmb yàgg na waaye sama combat yi passé gisuma si kenn barki Serigne Touba gisuma si nit laa la wax amul benn mbër bu ñëw ne ma soo nangam ak nangam man yëpp garaawul loolu noonu du dara seen moyen moo toll foofu quoi man seen rakk laa waaw dañoo war a ñëw jàppale man gis naa lu bëri loo xam ne dafa ma métti sama àdduna waaw loolu noonu du dara waaw ndax làmb la quoi waaw man teelu ma di ñotante kenn dirantewu ma kenn mbagg xale bu ndaw laa sama yaay soxla ma war ko dimbali instant mission boobu laa nekk moo tax dama gars yi jàppale te yàlla tax ma góorgóorlu gars yi am ay combat jéem a jàpp daan bokk si gars yi ni gars yi ñuy coow ni booy yi ñuy coow ni waaw man sama rêve loolu la quoi waaw na si gars yi jàpp bu baax a baax nag yoon bi métti na trop gars man damay dund lu métti laay dund de lu métti laay dund ku ma gis nga yaakaar ne maa ngi bég ma tent ni def ay affaire nga yaakaar ne soo moo ngi mbolli fekk soo mbolliwul zemberewul barki alxuraan karim day xaat ñu nii rek waaw man gars yi bu si doon jàpp heure bi dépassé na fii bu yàgg waaw heure yi maa ngi mbolli laa la wax booy yi dàq ñu ma foo bi laa la wax barki alxuraanul karim amul benn booy ma si dàq foo bi lépp luy làmb moom suma yaram laa la wax man dafa am lu ko war a génne mooy lan commencé entraîner commencé contact waaw commencé entraîner commencé contact gars yi nag gis bu gars yi gisee ba pare xam ne booy bi ñëw na ñu jël combat waaw. yow booy dégg naa da nga doon bëre yow nag. waaw maa ngi bëgg nag mafia bi yëpp gaan man la Fils de Faly waaw njaago bu ñuul bi booy dama ko xar trop sax ñaata combat nga am. 3 combats 3 victoires. yow booy loo xam si suuf. so mbër de mi ngi nii de ñu ñoo koy jàppale de lu ma xam si moom mun ma ko wax mun ma wax loolu mooy loolu ay mbir waaw soo jàppale loo xam si suuf. soo moom lu ma koy waxal moom lu baax la rek ndax maam moom yàgg na moom waaw léegi moom ñëpp xam nañ ko moom Grand Dakar bi ñoo foondoo ñoo defandoo lépp mais tey bu demee ba toolu fii nii gars yi nag dañ si war a jàpp quoi ndax moom mbër la quoi li muy wax nii yëpp yàgg na ko dund te ñoo yàgg ànd loolu yëpp c'est que nit da ngay seedal dëggam quoi si loo xamante ne da ngeen ko dund mooy yoon quoi mais gars yi na nga ko jàppale nag bilaay mbër
te entraîné chaque jour mu ngi entraîné mu ngi dem salle dem géej bilaa walaay mais jàppale bi rek a si des mais ñoo ngi ñaan yàlla quoi pour ñu si mun jàpp ñu jàpp si quoi jàppale mbër quoi bu baax bilaa walaay. booy yow loo xam si Sora. non soo champion la billaay jàmbaar la de ak kii alxuraan yàgg na bëre billaay walaay mais instant yii soo daa war a kii dafa ruwaat billaay taxaw bëre dafa yàgg bu mu bëree bëre ak léegi dafa yàgg billaay instant yii dafa war a taxaw dëgër bëre ndax soo day bëre lu muy génnee si aléa bi sax ñu bëri duñ ko fi génnee ak kii alxuraan combat bi passé soo lu mu génnee fii non. waaw soo yow maanaam ren pare nga pour lamb mais soo tey ñan la war a mën a bëreel yow ñan nga war a mën a bëreel. instant ñoo mën a war a bëreel bëri na instant yi nii a nga instant yi nii booy ki sax ma waay caatu Colobane booy mën ak ñoom ak la ma doon mënuñu bëre ñoo bokk gang quoi bokk ay mafia quoi xam nga booy xam nañ ma bu baax a baax te bu ma jëlee combat bi coow li lay bëri wax ji lay bëri waaw instant yi nii booy banlieue rek mool na moo amee Pikine dégg instant mënu ma tudd tur ndax booy fi tudd yaa may dégg ay kii xamuñu ko xam kenn xamul fu mu toj yaa may dégg moo tax instant mënu ma ndellu quoi ku ñëw mool na man sama deuxième sortie na tàng jër rek tàng jër ma ñëw wane sama bopp laa la waaw instant yi nii sama deuxième sortie na tàng jër ma ñëw wane sama bopp gaañan barke alxuraan ku ma am mool na man naa daan rek waaw après nag fu ma bëgg a teg sama bët man après dinaa fa dem naa jéem a daan jéem a am doole rek man doole kese laa soxla instant yi nii waaw. Sora sa tàggatoo bu mujj lan lay doon. sama tàggatoo waaw maa ngi sant ñëpp xam nga di sant suma booy yaa ma gën a mafia aba caan bi waaw yaa ma gën a xam maa ngi sant sama booy bu baax a baax na sama booy tamit ay xale lañu wax aw ma seen fay quoi waaw aw ma seen fay sama combat. lan nga leen di ñaax. li ma ni ñaax mooy lan ñu gën a góorgóorlu yaa ma dégg àdduna loolu kese la góorgóorlu kese la waaw di defar sa bopp di toppatoo sa bopp di sangu ba set nekk nit bu nangu ñu xeeb la si loo munti nekk ñu bañ a nekk booy lu nekk dund nañ ko lu nekk def nañ ko si àdduna xam nga lu nekk def nañ ko si àdduna wan yàlla moo ñu dimbali man lu nekk dama ko doon dégg soo du baax soo dafa réew soo dafa nangam man yàlla moo ñu suturaal dem ba changé ñu nekk ay mbër barki Seydina Mohamed kon loolu dama ciy sant yàlla waaw kon moromal la comme ñoom ñi nekk ay booy nii man sama rakk saa laaj ko dama koy lu nekk laa koy tegal waaw man bëgguma ku ñàkk jo ma bëgg ngay kiling di set di sol lu baax ku la gis naw la waaw comme mën a booy yëpp yoo laa leen conseillé yaa may dégg samay rakk lañ sama combat dañuy def lu nekk sol ay set yu cher barki alxuraanu karim sama xol dafa sedd si loolu waaw te yaa xoolal démb lañ si man ñu ma sama rakk ñooy ànd man ay set yu cher lañ defar sol ko laala barki alxuraan sama xol sedd moo tax aw ma seen fay si àdduna aw ma seen fay waaw ku si mel ni suma ndijaay Fall aw ma fayam yaa ma dégg lu nekk la may defaral barki Seydina Mohamed lu nekk moog Aliou aw ma seen fay ñoom ñaar ñoo ma yor waaw gars yi bëri ñoo ngi wax nii rek dara defuñu ko si man barki Seydina Mohamed lépp moo yëgër xaalisam du ko def si man moog Aliou barki alxuraanu karim bon instant ma gën a bëgg a góorgóor instant rey da sama àdduna instant yi nii barki Serigne Bamba pour teral leen barki alxuraanu karim waaw ku si mel ni Idi bu ndaw aw ma fayam lu ma expliqué sànq rek téléphone la yëgër di jox ma ko barki Serigne Bamba ne ma del wuyu chaque jour mu jox ma ne ma lekkal barki Serigne Bamba fu muy dem ne ma soo yox la kaay nii chaque jour yeewu nga léeg lii ko ñu aw ma seen fay quoi waaw ak booy yi nii ñoom laa am di woo nag waa Grand Dakar yëpp di woo ko si mel ni Rune sama xarit instant moo ngi caaroy waaw moom bu amoon moom du demee nii sax barki Serigne Bamba waaw ndax yàgg nañ toog di waxtaan man ak moom ku si mel ni laay boobu aw ma fayam waaw yëkkati na pot de pot bu seer jox ma ko mooy sama gàlle waaw ne ma soo entraînel boo amee combat bol yëpp dinaa ko jënd barki alxuraanu karim kon ñoo aw ma seen fay quoi yaa ma dégg ku si mel ni Moussa Bala suma xarit la aw ma fayam ku si mel ni booy papa muuma dem na sàng ñoom samay gaañ lañ lu nekk lañuy dem si man lu ne waaw ma fi aba caan bu ndaw bi yëpp maa leen di sant waaw ndax booy laa am de booy yoo gis nii barki Serigne Touba ñoom laa am tey bu yàlla ñëwoon tey sama alal ñoom ñoo koy jëriñoo ndax ñoom ñoo siy taxaw di nag wax waa Grand Dakar nag ñu jàpp si quoi xam nga làmb la rek ñu ay xale lañ amul kenn ku may jàppale barki Seydina Mohamed te du yoon waaw man bu ma contacté rek laa la wax barki Serigne Touba góor du ma daan waaw bu ma contacté rek góor du ma daan loolu dee na nag gars yi seetal seen xol xam ne soo mu ngi ñëw. soo rek la ñuy topp. wallaay billaay wallaay sunu mbër bi leen ko war a jàppale daan mu am lami combat gan billaay wallaay ñu dugg arène ba yoole ko wër na sëñ Tuubaa Mbaxe di zembare di molli tous dërëm ak sunu mbër bu ndaw bi tamit billaay wallaay di dugg waa maa lay sant bu baax a baax maa ngi sant ñëpp kan di sant nag waa Taïba di sant waa Taïba quoi foo laay yeewoo temps foo laay fanaan ku si mel ni Pam Ndiago
sama boy la quoi xam nga moom tamit mbër la xam nga moo ngi ñëw waaw ndax moom xam nga néegam laay nekk walaay defee lépp barki alxuraanu karim lu muy lekk daf may jox ne ma mbër lekkal barki Serigne Touba maa ngi sant waa Taïba yëpp foo lay fanaan chaque jour lépp ñoo ma koy defal bu ma ñëwee Pam Ndiago lu mu lekk dama am lekkal kon aw ma fayam quoi sama gaañ la quoi xam nga maa ngi koy sant bu baax di sant nag waa koñu Bata yëpp ak waa koñu Bala Sarr xam nga maa ngi sant bu baax di sant waa tamit sant waa koñu marché booy Zori ku si mel ni Juma maa koy sant ku si mel ni Abdou Salam waaw ku si mel ni Marcelo ñooy aw ma seen fay quoi ku si mel ni Badou 100% tam maa ngi koy sant waaw ku si mel ni Badou 100% maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant ñëpp di sant suma yaay bu baax a baax di ko ne nag na cang soo ngi ñëw bu bees tax barki sër ba ñu ma si dërëm waaw ba ñu ma si dara nag waaw sax dama pare pour reyante quoi jaajëf am leen jàmm